alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bëggal baay rek Noppalu yàlla mi nga officiel xam ne moom rek moom lañuy topp moo yelloo sant moo tax boo santee keneen ku mooy ak yàlla te sant gi nekkut ci xeet ak cant yi yàlla gërëm sant googu lu ñuy delloo lay doon yàlla moom nga xam ne moo bind moo tax moo yelloo ñi jaamu yàlla moom nga xam ne moo xéewal moo tax moo yelloo ñi sant te buñ santee rek mu dolli moo tax yàlla bokk na ci lim gën a bañ jaamu keneen ku mooy ak moom ndax keneen ku mooy ak moom yelloohut ak jaamu ndax mëntu bind bokk na tum ci lim gën a bañ sant ku ko mooy ndax amul kuy joxe ku dut moom te bokk na ci baadoo la nit jox la nga sant keneen yàlla nag moom rekk mooy ki yelloo sant yàlla moomu moo ñi digal ne dee leen joxe amaana yi te mooy kóllëre nit ku mën a jëflante ak yow xamal ne ka ngay jëflante yàlla dox na kóllëre seen diggante te bokk na ci jikko yi nga xam ne ku ci yore nga part ci naafiq mooy firi kóllëre yonent sallallahu alayhi wa sallama dañ koo laaj na ko kan mooy naafiq mu ne mooy koo xam ne ni bu waxee rek nar du wax dëgg waaye boo jëflante ak moom mu wuruj la nekki noonu bu dëxalante ak yow joxante yow rendez-vous rek foosi ñett yi kum dajee ci yow rek sallallahu alayhi wa sallam nee na naafiq la te alquran wax nañu ne innal munafiqina fi daraki lasfali min an naar naafiq yi ñoom ñoo nekk di xuuñ ak safara te lam ca teg walan tajida lahu nasira amul ku leen mën a défendre loolu ndax loolu mooy seen cër kóllëre nag nit ki dana ko am ci digganteem ak boromam ndax ku mu si ñun kóllërante na ak boromam na awfu bil ahdi yàlla moo la ko wax matalal kóllëre gi nga xam ne kóllërante nga ko ak moom yaa ñëw bokk ci mbooloo mi ñuy wax islaam bu fekkee matal nga ay ponkam jaamu yàlla ni mu waree wala kem lang ca man kooku matal na kóllëre waaye kuy wootee ne sax ak jullit la te bu digganteem ak borom jotee du ci def dara boo amee fayda doo ko wóolu ci sa alal moo tax ñuy patron yëpp war nañu examen ñi ñuy jël ci lan ma ndax kii jullit la bu ne waaw nga xool ko def ak moom li ñuy wax xiyaar mooy stage jël ko semaine ba xam mu ngi fonk diineem ak ndéet ndax bàyyi na xel yàlla mam ndéet kooku boo ko jëlee fekk na bàyyi na xel yàlla bu waxtu julli jotee mu joxe ko lépp lu dox ci digganteem ak boromam mu ngi koy matal boo ko bàyyee sa alal mu sàmmal la ko waaye koo xam ne ni bàyyiwul xel yàlla faaliwut ci dara ku ko bàyyee sa alal lu ci sànku yaa ko teg sa bopp kon ñi bàyyi xel ne ku matal kóllëre mooy kii matal kóllëre digganteem ak boromam ku matal kóllëre sa digganteeg sa borom da nga matal kóllëre digganteeg sa morom waaye nit ki du mën a naxanteeg diggante nit ñi te lay xàq ca digganteem ak boromam matal ko bu la waxee ne mën naa matal kóllëre digganteeg moromam day wax rek kóllëre nag du dara lu dul jikko la te jikko lañ tàggee woon yonantu sallallahu alayhi wa sallam moo tax diine bu si jikko jeexee amatul njëriñ bu si jikko jeexee amatul njëriñ amul nag bu ci gën a foor kóllëre ndax dafay da nga koy fekk moom kóllëre ci secteur yëpp mu nekk ci ponk boo xam ne bu dëgër lay doon te bu mu ci manqué rek secteur boobu day sooxee waaye dootu doxati waaye moom rek ci suuf ci secteur boobu boo ko doxalee da nga gis ne société bi léppay dox moo tax neen matal kóllëre digganteeg suñ borom waaye matal kóllëre digganteeg suñ morom sidna Umar bin Xataab radiyallahu anhu jamono ji nga xam ne moom la yàlla def mu nekk di amirul muminin masalan mu nekk di président ci jamono jooju dafa toog ba guddi woo ministère du conseil ñu ànd di dox di xool biir dëkk bi ndax ña la war a doxal
am na yooyu duñ ko jotal wala nañ ko war a jotalee duñ ko jotal Sidna Omar noonu la daan def civilu di dox ci biir nit ñi di xam lii xew ci marché bi ma ndax prix yi ñu wax ne wàññi nañ ko ndéet ma ndax li ñu wax ne neen ko doxalee ñu ngi koy doxalee ndéet noonu la daan Sidna Omar Xataab daan doxalee guddi jot mu ànd ak ministère du conseil di dox ci biir dëkk bi ñu dox ba sonn toog di dallu fi ñu toog di dallu ndeke buntu kër jàmbur la kër gi borom kër gi dafa wàññeeku njaboot gaa fa des yaay ji ak doom ji ngi toog di waxtaan yaay ji na ko dama nga indi ndox ñi sotti ci meew mi ndax mu bëri buñ xëyee man koo jaay am ci bénéfice bu bëri doom ji nag yaay président bi de dafa aayu loolu mu ne ko yow da nga fay gis président fii ñu toog nii mu ne ko man ndax ñun dañuy topp président bi ci kanam nit ñi te buñ wéetee mooy ko xoolal wax ju foor jooju man ndax bu buur diglee ci biir mbooloo mi nga def waaye boo wéetee jalgati loolu nag li koy maye mooy buur bu jub Sidna Omar jub gim juboon a tax bu diglee rek nit ñi def doomam bi ñuy wax Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu dafa àndoon ak xaritam di tukki ci yarab islam bi Sidna Omar yar njabootam te boobu moo nekk di président bañ doxee ci àll bi ba sonn ñi toog di dallu sintuut benn sàmm romb leen ak gàtt yi Abdullah Omar na ko yow dañoo bëggoon nga jaay ñi ci gàtt yi benn ndax fi ni dañoo xiif sàmm bi na ko gàtt yi de moomoo ko mu ne ko waaw moomoo ko wante nag man nga ñu ciy jaay boo demee wax sa njaatige na ko tilliyee ko lekk sàmm bi na ko sama njaatige de bu ma ko waxee mu gëm ko ndax yàgg naa ak man wóolu na ma wante nag maa ngi bàyyi xel alam ya'lam bi anna Allaha yara moom la ñuy topp yàlla moom nga xam ne dara umpul ko lépp mu ngi koy gis Sidna Abdullah ibn Omar donte sax lam doon wax sàmm bi du wutoon dëgg ci moom da ko doon tajrib da ko doon essayé ba xam loolu dugg ko mu fexe ba xam sàmm bi fa mu dëkk ndeke sàmm bi ab jaam la boo xam ne bu xëyee day liggéeyal sangam mu dem waxaale ko sang bi jaay ko jaam bi mu waxaale ko gàtt yi mu jaay ko gàtt yi mu goreel jaam bi jël gàtt yi jox ko na ko yow ku la libéré nga liggéeyal yàlla tabaraka wa taala man ndax am na ñu mel noonu ci suñu société te noonu lañu war a mel buñ ko melut noonu lañu war a mel kuy bàyyi xel yàlla ku nekk doo def naka su dul noonu waaye bu fekkee sa patron rek ngay xool bu fi nekkee jox la budget nga def lu la neex moo xam justice la nga àtte lu la neex moo xam finance la nga jox ku la neex moo xam place bu mën a nekk nga jël ñu la neex kooku joxe kóllëre bàyyiwu la xel yàlla tabaraka wa taala kon mbokk yi alam ya'lam bi anna Allaha yara gi jaam bi fàttali woon Sidna Omar bin Xataab ñun ñëpp neen ko jël teg ko ci suñ kanam boobaa luñ def mu jub waaye luñ wax mu jub kuy bàyyi xel yàlla xam ne yàlla ya'lamu maa tuxfi sudur wa maa tu'lin xam la ne li nga xalaatagul sax yàlla xam na ko kooku lu baax rek lay wax kooku lu baax rek lay def kooku lu muy kuy bàyyi xel yàlla ku nekk jël yàlla teg ci sa kanam lu jub rek ngay def lu jub rek ngay def cëri yàlla yi nag comme ni si maqaama tolloo noonu lañ koy amante gis nga yàlla buy wàcce balaa ñi gën a am cër ci moom ñoo coy yanu ba diisal ñiy wàcc di wàcc balaa yegg ci sama classe gi fekk lépp oyof hakada même mbiri àdduna yitum noonu la yow mi yàlla jiital bul jël président rek yow ci sa place yaa fa taxawee maqaamam président ci sa kër bàyyil xel yàlla sa digganteeg njaboot gi ak soxna yi xam ne yàlla dana la taaj ëllëg yawmal qiyaam laaj la ma ndax mataloon nga kóllëre seen diggante ñun nag tàmm nañ ne waajur xeer la kum dal ci yow nga toj boo dalee ci kawam toj waaye tum nag waajur am na xàq ci doom bu ko joxewut yawmal qiyaam yàlla dana ko teg ay daan te daanaka sax xaqi waajur ci doom moo gën a foor moo gën a diis ci àq yi nga xam ne nii doom yoral na ko waajur ñu nag àqi waajur ci doom rek la ñuy wax waaye
ak yi nga xam ne wayjur yoreel na ko doom bëriwul luñ ci yegg ndax wayjur xaq yim yoreel doom avant muy takk yaayam la woon bëggal baay rek noppalu officiel moom la ñuy topp bu yaay ji ñëwee yar ko yar bu baax bu ñëwee am doom ji tuddee ko tur bu baax waaye yar ko yar bu baax jàngal ko diine lum ca xam leneen li ci topp lu nekk leneen la te doom jooju buy góor yow waajur yaa ko war a yore buy jigéen buy góor yaa ko war a yor ba mu mat 18 ans lépp lu aju ci moom yaa ko war a def lu mu def ci mbaax nag yow waajur la ñeel bu demee ba mat 18 ans kooku wàccoo nga ak moom lu mu defati ci mbaax moom la ñeel lu mu defati ci bàkkaar moom la ñeel buy jigéen yaa ko war a yor ba mu am jëkkër ba jëkkër ji xaraf ak moom diggante boobu boo ko yoree ci mbaax lu mu def ci mbaax ñi defal la ko ci sa magasin yu mbaax yi bu xasee am jëkkër ba jëkkër ji xaraf ak moom yow waajur wàcc nga lu mu defati moom la ñeel ndax man amila salihan fa li nafsi kon ñi bàyyi xel yàlla moom tabaraka wa taala xam ne ñi bàyyi xel jëflante gi ñu jëflante ak moom waaye tum jëflante gi ñuy jëflante ak suñ morom waaye ku bàyyi wër xel yàlla ku nekk sa jëflante ak sa morom du rafet ndax ñii ma nettali fi tey bu manoon amoon nañ ak def lu leen neex ta kenn du ko xam waaye bàyyi xel giñ bàyyi xel yàlla tax na seen lépp jub yal na yàlla jubal ñi ci njub ak islaam yal na yàlla jubal ñi ci njub ak islaam dimbali ñu bañ mën a pratiquer li islaam digle jaaree ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعيشكم به إن الله كان سميعا بصيرا يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين